asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. maa ngi tudd Mouhamed El Amine Diop nekk jàngalekat sénégalais. ñu bëggoon xam sa yëg-yëg ci bisu tey bi ñu organisé la Palestine. waa tey jii nii journée la boo xamante ne sunu yëg-yëg moo di ne ñëw taxawee lenn li gën a néew ci ngëm-ngëm parce que jullit fu mu munti nekk. bu dee dafay nekk ci ab jafe-jafe ay mbokk jullitam dañ ko war a soutenir dañ ko war a taxaw jëf ju ñaaw ji nga xamante ne Israël teg na ko sunu mbokk jullit ñi ci weer wu barke wi ñu génn ak feet bi nga xamante ne mooy feetu korite nga xam ne ñoom mënuñu koo dund kon dafa doon jaadu ñoom ñu bañ a yëg ne dañoo wéet ci li nga xamante ne mooy xeex boobu am na ay mbokk jullit ñoo xam ne lu ñu sori ñu ngi dund ak ñoom li nga xamante ne moom mooy seen naqar mais tamit daje tey bii nekkaat beneen yëg-yëg boo xamante ne dafa dundal yaakaar te moo di ne victoire bi yàlla subhaanahu wa taala jox li nga xamante ne moom mooy almuqaawama jox ko ki nga xamante ne moom mooy résistance bi wane que ne mbir mi nekkul lu dul ci yoonu ko résistance mooy almuqaawama kon ngañaay boobu yàlla subhaanahu wa taala defal leen mu tombeek démb ci guddi Israël ñu tegandeegum li nga xamante ne moom mooy seen bombardement yi mu mel ni que ne Palestine moo am ak victoire kon daje bi fii tey ñaari mbégte la ñaari yëg-yëg la yëg-yëgu taxaw naqarlu li nga xamante ne moom mooy bakken yi ñu doon faat ci xale yi ci jigéen ñi mais tamit yëg-yëg tamit ne al izzatu lillahi wa lil islam que ne li nga xamante ne mooy ndam yàllaa ko yore te jox na ko li nga xamante ne moom mooy sunu mbokk jullit ñi loolu moo tax damay profité ci occasion bi woo ki nga xamante ne moom mooy peuple sénégalais woo leen ci ne sunuy maam xamoon nañ place li nga xamante ne moom mooy Palestine ñun ñëpp dañuy dégg ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahim Niass taxawaay bu rafet bi nga xamante ne taxawoon na ko woo tamit li nga xamante ne moom mooy sunuy autorité taxawaay ba ñu taxawoon démb ci teel a reconnaître li nga xamante ne moom mooy état bu Palestine ba seen ambassade ñëw fii nii nañu delloowaat buum ca mbay ga taxawaay gu rafet gi nga xamante ne Sénégal doon na ko am ci biir li nga xamante ne moom mooy ONU taxawaay gu rafet googu nga xam ne doon nañ défendre lii nga xamante ne moom mooy cause palestinienne nañ ca dellu siwaat population bi wane nañ que ne ñoom ay nit lañ ay jullit lañ moo tax tey jii nii ñu génn gii nag waru fee yem ku ci nekk ci ñun la jeunesse yor nañ li nga xamante ne moom mooy suñuy outil ci wàllug internet bi Facebook Instagram nañuy fexe di hashtag yi nga xamante ne moom mooy xew ñu ciy participer parce que loolu dafa am loo xam ne da koy feeñal au niveau international ñi yàlla may ak xalima ñu mun di bind ñuy bind ñi yàlla may kàddu tamit ñuy mun a jottali li nga xamante ne moom mooy seen kàddu di wax tamit peuple chaab falastini di leen wax ne wéetoo leen ci li nga xamante ne moom mooy seen xeex wéetoo leen ci seen xeex parce que am na seen mbokk jullit yoo xamante ne ñu ngi fii ci Aqsa Gharb Ifriqiya nekk ci Afrique de l'Ouest ñu ngi ànd ak yéen di partager ak yéen li nga xamante ne moom méttit yi yàlla xam na ne yéen ñu féete foofu moo tax ñun ñu féete leen fii nii li ñu mën moo dina manifester yónnee leen li nga xamante ne moom mooy sunuy ñaan naqulu li ixwanina fi l Aqsa naqulu li ixwanina fi l Quds nahnu huna fi Sénégal معكم نشاطركم الهموم ونشاطركم الآلام نحن هنا في وقفة تضامنية لكم ونشارككم هذا النصر الذي حققه الله سبحانه وتعالى على أيدي المقاومة فلتحيا فلسطين فلتحيا المقاومة والنصر إن شاء الله قريب بإذن الله. السلام عليكم.